adduna nag day dox lu sëñ Bay Jaxate nee na adduna day warangiku jamono day warangiku ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku dégg nga am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu cee dugg lu tax jamono soppiku ba indi loolu kon gis nga xam yàlla mooy xam jamono ñu ko afdalul ilmi ilmul xaali bismillah inna waliyallah ma tawfiqi illa billah ni tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashida wa murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julli mbokki taalibe rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay siifur seen bi di People TV International ñu gën kaa xam ci télé askan wi am mbégte bu baax tey ñu ñëw ngir bëgg a fàttalante yéen ci wax ju am njariñ seen concept xel koom la ci boo ko jëfandikoo ay xekkam yoo xam ne ñu ngi koy tibbee ci téereb Cheikhul Khadim indi la ci sëriñ bi waay am na ci yenn ci ay xekkam ñu ci nekk yoo xam ne moom lañ bëgg a fàttalanteeg mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. képp koo xam ne day sàkku am mbir te farlu ca dana ko am képp koo xam ne tamit day fëgg a bunt tànqal ñi nga xam ne ñoom lay fëgg dinañ ko ubbil tam daal lépp looy wut rek ànd ca ak dogu nekk ca mu metti nga nekk ca mu neex nga nekk ca xamal ne bis dina ñëw lañ ci doon wut lépp yàlla dina la ko jox ci gën gaa rafet joxin. sëriñ bi teg ci ne ba tey képp koo xam ne bàyyi nga lépp luy ay caaxaan kooku suñuy lim gaa yu am xel ña dana la ca boole. wax na ne képp koo xam ne doo merloo sa bakkan bi kookee du am ngërëmul boroomam déedéet ndax kat ngërëmul yàlla ak bànneexu bakkan dañuy ñaari adversaire yoo xam ne duñ laale ndax buñ delloo ci wayu Sëriñ Bay Jaxate wa nee na woon àjjana ak topp ci jëm sawara ak moyu ci jëm ñaari barab yi boo ci jëm dalal te soobu am ngiram. nee na bu fekkente ne ay siifur yoon wee jëm ca jàkka ja am na yoon wa ci jëm dangay jéem a jaar ci yoon wa jëm ca jàkka ja lu mu yàgg-yàgg di nga àgg waaye lu mu gàtt-gàtt tamit di nga àgg fekkente ne feneen nga bëgg a jëm tamit maay ca bu waddi nuyu ya yoon wa ma nga nale boo ci jaaree lu mu yàgg-yàgg di nga dem ca bu waddi nuyu ba lu mu yeex tamit di nga ca àgg. kon daal yow mi nga xam ne doo def lenn lu juwoog sa bakkan xamal ne boo dee bëgg ngërëmal yàlla yaa ngi nax sa bopp xeex ak suñu bopp daal ba te jéem a juwoog suñu bakkan loolu la ci am solo lool. mu mel ne wax jooju rek mënoon nañ fee nekk di ko commentaire te du jeex ndax dafa làmboo lu bëree kon ñu jàll ci beneen bi ci des ndax mooy sëriñ bi mi wax képp koo xam ne lu ko neex rek lay def xoolul li muy def
lu ko ci yàlla sant xoolul li muy def lu ko ci yonente bi wax xoolul li muy def li ci borom xam-xam yi ak ci ndigali yàlla yi subhanahu wa taala waaye képp koo xam ne daal dañuy def lépp loola neex rek wala lépp loola soob doo xool baax na doo xool baax kooku daal lu mu yàgg-yàgg bu ko wax dara xamal ne bisa ngi ci kanam ni dajeek lu ko naqari kon sëriñ bi teg ci ne képp koo xam ne tamit toogul day xeex ak bakkanam xam ne du tàyyi heure bu demee bay naagu tamit jugaat di xeex maanaam kooku daal takkook xeex ak bakkanam daal kooku teg ko ci bàmmeelam rek dugal ko ci biir suuf maanaam ñu rob ko rek mooy teemu dem àjjana mu dem ci àjjana kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla xirtal ci moom yàlla nañu yàlla may ñuy jéem di taqoog jihaad suñuy bakkan di jéem wóoteeg bëgg-bëgg suñuy bakkan di jéem a soobu ngërëmal yàlla subhanahu wa taala sëriñ bi teg ci ne képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la topp maanaam yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la topp kookee dana am la gën gi la gën lay am sëriñ bi ñëw na nag bayit yi yëpp mu la wax ci ginnaaw am na benn boroom xam-xam bu ko dajale ci wenn bayit ci benn maana boroom xam-xam boobu lu mu wax mu ne képp koo xam ne danga woor ci ay caay-caay nga woor ci mboolem caay-caay yëpp kookee xamal ne su timis jotee ba jumaa ji sone wala nga dégg sone suñ sone buga xamal ne kookee ngëneelu yàlla lay dogee kon ni ko gaa yi ma xam di defee rek nga xam ne ñoom moom daanaka sakkoroon ndogalu am solo la ñu nugu kon daal buñ ko dem misaal ci noonu rek day mel ne ki nga xam ne daal bàyyi na caay-caay yëpp ak payam ëllëg mooy gëneeli yàlla suñu borom subhanahu wa taala gëneeli yàlla nag yaatu na yërmande yàlla ma nga ca ngërëmal yàlla ma nga ca bari na lu ne ma ngi ca kon wax ba tey tamit daal ne dolli na ci am na keneen ku ci dolli aw bayit boo xam ne beneen bayit boo xam ne sëriñ bi way na ko ci yoo xam ne waxi sëriñam la xëy na tudd sëriñ bi waaye daal waxi sëriñam la mu ñaanal ko ne yàlla na ko yàlla gërëm mu ne nguurug neen daal ci ay waxtu rek lay doon mu ngi doon misaal képp koo xam ne yaa ngi ci ab pouvoir di def su loola soob di wax loola neex jël réew mi daal salfaañe ko ak ci loo mën a nekk lii rek yaatu na maanaam nekkul ci képp koo xam daal ci ay caaxaan nga nekk rek xamal ne sa caaxaan yooyee lum nuru lu yàgg-yàgg lum nuru lu neex xamal ne ci wenn waxtu rek lay yam comme aw waxtu lay doon daal ci misaal buñ ko doon misaal képp koo xam ne tamit yow yaa ngi ci yoon dëgg mu metti nga nekk ca xamal ne sa yoon dëgg woowu boo ci weetut yëpp xamal ne ca bis pencu li jëm maanaam yawmal xiyaam li jëm te foofa mooy kërug dëgg lépp lu ñuy def ci àdduna wa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi huwa xayran wa a'zama ajra foofu mooy kërug dëgg te lépp lu fa waay am du doy te lépp loo fa jiital di nga ko fa fekk ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñëpp aajowoo jëm ci moom waaye moom aajowoowul jëm ci kenn moo tax lépp loo def ci lu baax
jiital ko ci sa kërug dëgg boo demee fa yàlla subhanahu wa taala da nga ko fa fekk mandela kon daal dañ xam ne nguur lum neex lum nur lu yàgg fii ci àdduna tamit boo ko doon misaal day mel ne aw waxtu lay doon rek bu dee koo xam ne ci dëgg la nekk nag comme nguurug dëgg xamal ne kookee dëggam googu mu nekk du ma sa fay ba yawmal xiyaam la jëm rek loolu misaal mi mën nañ ko misaalawaat ci feneen xoolal Seexul Xadiim ak ñi nga xam ne ñoom la jamonantoloon ñu nekk ci yeneen ñooñu seen tur kenn déggatu leen waaye Serigne Touba mënoo xëyiti déggoo turam moo xëyiti déggoo ay jëfam mënoo xëyiti déggoo ñu koy sant mënoo xëyiti déggoo ñu koy defal ay bis wala di ko defal ay liggéey yoo xam ne ci turam lañ koy jaarale di ko jox ay hidaaya yoo xam ne yooyu yëpp ci turu sëriñ bi lay jaar kon daal lii mooy li am solo képp ku nekk ci dëgg na ca nekk rek te xam ne ilal abad la jëm ba yawmal xiyaam la jëm képp kuy ñàkk caaxaan nag lu la yàlla jay seytaane ànd ci ak yow xamal ne sa caaxaan yooyu du yàgg ak lum nuru lu yàgg mu mel ne sëriñ bi tënkal nañu ko ci benn bayit mu ne dëgg daal mooy sax dëgg daal mooy li nga xam ne mooy sax waaye ak neen nag lum nuru lu kawe day mujj nekk lu naxasaay nekk lu suufe loo xam ne maanaam kenn xamatul fu nekk loolu day mel ni li ma doon wax léegi ci Seexul Xadim firi na ko wala buñ ko misaalee ci diggante ku mel ne Moussa ak Firawna Moussa turam mi ngi fi ba léegi donte Firawna turam ñu ngi koy tudd bari na ci alxuraan waaye soo ko waxee rek lu bon ngay teg ci moom te boo nee Sidna Moussa lu baax ngay teg ci moom moo ne boo nee Sidna Moussa alayhi salaam bu dee Firawna nga ne laanatullahi alayhi kon loolu misaal mi gàtt na te it neex naa xam ndax Firawna histoire am ak Moussa ñëpp xam nañ ko di jar di guddalaat wala ñu ci indiwaat ay détails ak yooyu kon daal mbokk yi lii mooy liñ indi woon ngir bëgg a fàttali suñ bopp fàttali askan wi di ñaan lu ci dëng ci matatik doomu aadama la lu ci jub tamit ci yërmande yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak tawfiqam la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. laa jiituy kemam xawadee xëy jiitu say kem te deewoo wett kët jafe na ku bëgg am lu rafet day muñ te def lu rafet xamal ni kat saxle gàncax goo jiwul jafe na lu ñépp def ku ko def doo man lu yam fa ñu yam ku bëgg raw def lu mbooloo mépp naa jafe na